التي قناتنا دعوة تي في. من مادي القرآن جزلا كنيو دغنان سميو ودي باوان كما سيلو جسكيمان من بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. mbokki nuy bàyyi xel ci waxtu yi noo leen di nuyu di leen ñaanal sunu borom subhanahu wa ta'ala, di amaat mbégte ci dellusiwaat àndaat ak yéen ci téereb sunu borom bi subhanahu wa ta'ala. xam ngeen ne fan yi noo ngi doon waxtaane njariñ yi nga xam ne moo nekk ci niral yi sunu borom subhanahu wa ta'ala di indi ci alquranul karim. tey jii ñu xool amsaal yooyu muy niral yooyu ci yan woppa la aju, yan woppa bi maanaa yan mawduaat ci la aju. bu ñu seetee alquranul karim ni ci sunu borom subhanahu wa ta'ala di indi ay niral indi hin wu yéeme la wu doy waar, ndax léeg-léeg woppa bi nga xam ne ci la sunu borom yàlla di jëme niral gi muy joxe day aju ci diggante ngëm ak weddi, diggante ngëm ak weddi. ngëm ci biir xol ak ay jeexitalam, waaye ak weddi itam ci biir xol ak ay jeexitam sunu borom yàlla da koy faral di indi. borom bi mi ngi joxe niral ci baatub laa ilaha illa allah, tudde ko kalima tayyiba, daat ci indi niral ci garab goo xam ne moom tam noonu la mel ci baax, garab goo xam ne sunu boroom dane alam tara kayfa daraba allahu mathala kalimatan tayyiba ka shajaratin tayyiba. xanaa gisoo ni sunu boroom yàlla di joxe niral ci kalima tayyiba, muy baat boobu di laa ilaha illa allah. dafa mel ne ka shajara tayyiba, dafa mel ne garab goo xam ne gu teey la, garab gu baax la, garab gu neex la, nga xam ne day am li ñuy wax ab buut bi maanaam ab reen bu xóot ci biir suuf. muy baat bi ci boppam ni mi mel ci xolub ki gëm yàlla, nga xam ne soo doon daggate jëmmi ay cëram sax du tax nga mën a jot fa baat ba nekk. moo tax Bilaal ngeen di ko gis ca Makka ju metti ja, ca xeer yu ponkale ñu koy teg ci dënn bi ngir bëgg ko bàyyiloo wéetal suñu borom yàlla, waaye ma ngay wax baatu ahad jooju ci lam ñu lay jaar, waaye man ngaa jàpp ne lam ñi ak kudd la goo xam ne kuddu cinwaar la, ma ngay tànq ca biir xol ba di génne. ndax foo fekk làmmiñ mooy génn dala nekk ci biir, mu naan baatu ahad. tax sax ndeysaan ci ak déggu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ginnaaw bi mu far féetale ko li ñuy wax noddu, nga xam ne mooy baat bi gën a kawe ci bu ñuy wéetale yàlla suñu borom subhanahu wa taala. saa yu nekk rek ngay dégg kàddu noddu goo xam ne Bilaal la koy jibal biir Makka. léegi sax gis nga ko daanaka noddukat yu bari Bilaal lañ leen far moom lañ leen di far di wooye far benn yoon. muy baat bi gën a tedd, muy baatub laa ilaha illa allah yi nekk ci biir noddu, ak baatub allahu akbar nga xam ne léppi noddu tawxid la, léppi noddu tawxid la. li ma jublu wax mooy asluha thabit, maanaam buut ba dafa sax, reen ba dafa sax ci biir xol, waaye noonu mu amee ab reen bu sax ci biir xol, noonu la amee ay wànqaas yoo xam dañoo jolli, dañoo fireeku ci asamaan si. mooy
wànqaasi laa ilaha illallah mooy jikkoy doomi aadama jikko ji nga xam ne mooy bàyyi ko ci wéetal suñu borom yàlla nga xam ne jikko joo xam ne dana rafet lool ba àgg ca dayo ba te boroom da cay wut yàlla du ko def mukk ngir ne njariñam da caa nekk ndax am na ñoo xam ne jikko yu baax yi ñuy wane maanaam li ngeen di wooye comportement yu rafet yi ñuy wane yépp seen intérêt da caa aju maanaam seen njariñul àddina da caa aju moo tax waaye defuñu ko sax ngir gëm suñu borom subhanahu wa taala bu dee nag ñii nga xam ne si ñoom mooy ñi yàlla baaxe baatub laa ilaha illallah mu sax ci seen xol yi sunu borom subhanahu wa taala lam cay meññale mu cay juddoo di ay wànqaas di ay jikko yu baax di ay jikko yu tedd maanaam day doon loo xam ne yàlla rek ay tax bu dee daña ngay muñ ngir jëm yàlla lay doon wasbir wa ma sabruka illa billah walladina sabaru ibtigaa wajhi rabbihim du njamale ñoom ñooñu dara lu baax ak dara lu ñaaw ndax gëm nañ ne borom bi ne ne wala tastawi alxasanatu wala sayyi'a idfa billati hi ahsan kon gis ngeen niral gisun borom yàlla joxe foofu woppo wi mi aju ci diggante ngëm yàlla ak weddi yàlla bi mu bëggee joxe niral ci ak ngëm yàlla da ko joxe ci ak garab goo xam ne reen ba fa mu nekk ci biir suuf fa buut ba sax daa xóot loolu moo tax mu gudd ay lawtan léeg-léeg sax nga fekk lawtan nga foo xam ne si boo toppoon lawtan nga bala ngaa jot buut ba dana sori lool waaye noonu la yàlla sa borom joxe niral ci maanaa kalima xabiisa wa mathalu kalimatin xabiisa ka shajaratin xabiisa waaw garab gu bon goo xam ne si daanaka rek man ngaa wax ne sampewut ujutu sad min fawqil ard ma laha min qarar waaw nga xam ne ñàkk gim ñàkk a sampe ak ñàkk gim ñàkk a dëgër ci biir suuf tax na bu gelawee ngelaw lu rëy rek maanaam sempi la koy def teg ko na le waaw ma laha min qarar suñu borom nee na baat boobu yi nga xam ne mooy kalima tayiba mu tuddewaat ko alqawlu saabit nee na ñi nga xam ne yàlla da leen ko baaxee buñ demee bay génn àddina suñu borom da ko yombal lool ci seen làmmiñ waaye buñ demee ba ca biir bàmmeel ya suñu borom da koy yombal lool ci seen làmmiñ ñu koy waxee na mu gën a rafete nit yàlla sa borom baaxee yuthabitu llahu alladina amanu bil qawli thabiti fi l xayaati dunia wa fi l axira kon foofu bu ñu xoolee woppo bi aju ci niiral gi yàlla doon joxe mi ngi jëm ci diggante ngëm ak diggante ak weddi suñu borom subhanahu wa taala diggante dëgg ak neen itam dana ci joxe niiral léeg-léeg woppo wi bu ñëwee mi ngi aju ci diggante leeral dëgg ak li nga xam ne si mooy caaxaan ni dëgg di mujje ni caaxaan di rafete ci kaw nii dégg nga waaye na muy mujjee naax saay waaw na muy mujjee naax saay su boroom yàlla nee na li ma wàccee mu doon ndéey di révélation di waxyu mi ngi mel ne ndox mi bàyyi ko asamaan dafa am ay xur ci àddina bi xur yu tolloowut yoo xam ne suñu boroom yàlla moo ko bind démb laata taw bi di wàcc bi ndox mi wàccee xur wu nekk la ngay mën a jël ca ndox mooma mooy na nga day rek maanaam xur wa na mu day na mu yaatoo na mu xate na mu digg doomoo noona lay jële ca ndox ma anzala min as-samaa'i maa fa saalat awdiyatum bi qadariha ndox mi bi muy ñëw ku ne xam ne
ndox mu laab la wa anzalna min as-samaa'i ma'an tahura ndox moo xam ne mu mën a laabal la li yutahhirakum bihi la wax ci lan faal ndax tahur moom mën naa nekk mutahhir kon ndox mi amutoon benn taq-taq waaye nag fi muy wàcc muy xol bi nga xam ne moo nuroo ak ndox moomu jóge asamaan di dundal yaramu doomu aadama néeyi la lee bàyyi ko asamaan di wax yu di révélation war a dundal xolub doomu aadama moom tam bu ñëwee ku ne xam ne dana am lu mu fekk ci biir xol mooy gëm-gëm yi mu fekkoon ci xol laataa muy ñëw wala ay lënt yu mu fekkoon ci xol laataa muy ñëw muy ay shahawaat wala ay shubuhaat yooyu day jeexital ci jëmmi waxyu bi ci boppam ci jëmmi ndéey li ci boppam bu fekkee daa ñëw ci xolub doomu aadama gane si ko moo tax gis nit koo xam ne si lënt yi ni mu baree ci xol bi bànneex yi ni mu baree ci xol bi tax na bu fekkee ne wax yu wàcc na maanaam day mel ne ndox mu wàcc jekki-jekki rek ànd ak am puurit faxtamala saylu zabada rabia puurit moo xam ne day nekk ci kaw nga xam ne bu fekkee ne ndox mi ngi ñëw puurit mi day gën di wàññeeku ndànk-ndànk bànneex bi day gën di wàññeeku ndànk-ndànk lënt yi day gën di wàññeeku ndànk-ndànk day dem ba yàgg mu jeg-jeg rek seey ndox ma doo nga fay des wa amma maa yanfa'u nnaas fa yamkusu fil ard fa amma zabadu fa yadhabu jufaa day mujj maanaam puurit ma day dem doo ko gisati mënoon xam nga am puurit nag ci ni muy xumbe noonu dalay nuru dara waaye du dara maanaam lu fa newoon dong la wala nga jël niral ci wa mimma yuqiduuna alayhi fi nnaar ibtigaa xilya wala tey jël bu fekkoon ne dangaa gas ba jot mbel la ab aw donj woo xam ne or la wala jamaa la naa jël or nga xam ne tey faaw nga jaaralewaat ko ci sawara wi maanaam ngir settoor bi génn ya nga xam ne ba mu nekkee ci biir suuf la àndaaleeg moom waaye du woon cosaan ci moom fii gis nga yàlla ni mu jëlee wëppaw niral gi muy joxe def ko mu nekk alxaq wal baatil boo tax ci laay ji mu nekk kadhalika yadribu llahu alxaqa wal baatil kadhalika yadribu llahu alxaqa wal baatil ngir nga gis ne li léeg-léeg ndeysaan bànneex yi newoon ci xol bi lënt yu bari yi newoon ci xol bi su wax yi soog a ñëw ndeysaan day am jafe-jafe ndax lii daal bu dee laay ji li muy wax nan laa koy defeek li ma gëmoon démb nan laay jëflanteeg moom li bàyyi gëmoon démb ak li maam gëmoon démb nga xam ne léegi-léeg loolu gàllankoor bu rëy lay doon ci moom bu xamoon ne fa bi ay xadis baada allah wa ayatihi yuminun fa bi ay xadisin baadahu yuminun su xamoon wa man asdaqu min allahi xadisa kana gën a dëggu yàlla ci ay wax ba ñuy gam-gam le ay waxam ak yeneen wax wala jeneen wax kon gis ngeen woppa wi léeg-léeg ci niral mu aju ci alxaq wal baatil noonu léeg-léeg woppa wi aju ci as-sulukul insaani maanaam li ñuy wooyee ni doomu aadama bindoo li doomu aadama di wane ci biti li ñuy tuddee comportement bu doomu aadama rawatina bi nga xamee ne doomu aadama joojun ay biram leerut naam ma nga naan amanna billahi wa bil yawmil axir waaye boroomam bi xam xol te gis xol nee na wa ma hum bi mu'minin am na ci nit ñi wa minan naasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil axiri wa ma hum bi mu'minin mooy ñoo ñi nga xam ne ndeysaan dañoo am jafe-jafe mooy ñi wooye almunafiquun nga xam ne baat baa ngi bàyyi ko ci annaafiqa gi firi ak tëj fël nga xam ne jaar da koy def léeg-léeg joxe fii am pax wane ko fi wane ne maanaam fii laa nekk fekk ma nga waajalaat boppam ci fa séene génn
xoolee naafiqa nuun ak faa ci làkku arab lu ci gën a bari luy génn la ko ci nafaqa gi firi njël mooy dépense bi ngay génn nafaqa yaa ko gis ci nafaasa gi firi yàbbi na nafaasa nafaxa gi firi wal na ba tey gazalik ni ko ci gisee noonu ko gisee ci an nafaq gi firi am mburngal nga xam ne luy dugg la di génn nga xam ne daal ay tappale daal nafiq yi nga xam ne ci biiri tappale yu metti la ñu nekk suñu borom yàlla mi ngi joxe ci ñoom niral ne koo xam ne guddi gi daal lëndëm këriis mooy booba amuñu dara yi ngëm yàlla xamuñu dara ci suñu borom yàlla waaye ñotti nañ ba am ak niitu ba ndeysaan lijjanti ba taal ba mu tàmbalee leer bañ tàmbalee xàmmee seen ndijoor xàmmee seen càmmoñ li ci seen kanam li ci seen ginnaaw ba bu jiit jugoon jëm si ci ñoom ñu xàmmee ñu moytu bu jaan jugoon ñu moytu bañ demee ba nga xam ne ndeysaan li leen wër tàmbali naa leer bañ tàmbalee jëriñu ñoom mu jekki-jekki rek taal ba far fay fenn benn yoon yàlla yóbbuwul leer ga sax li ñuy wax diyaa waaye nuur ba la yóbbu masaluhum ka masali alladi istawqada naara falamma adaat ma xawla dahaba allahu bi nuurihim wa tarakahum fi zulumatin la yubsirun foofu borom bi am na aw nit muy joxe ci ñoom niral léeg-léeg niral bi da koy def mu nekk naar yi maanaam lu jëm ci sawara léeg-léeg mu def ko mu nekk maa yi lu jëm ci ndox xam ngeen ne sawara fu mu nekkul ni foofa di lëndami maanaam sawara day jur ak leer bu fekkee ne nekku fa moom leer googee lëndama fay nekk wala mu joxe ko ci almaa yi ndox ku ne xam ne fu mu nekkul dund du fa nekk te doomu aadama ji dafa soxla leer goo xam ne ci yàlla lay bàyyi ko muy leer waxyu waaye daa soxla itam ak dund gi nga xam ne itam ci wax wi lay bàyyi ko moo tax borom bi mu joxee niral ci almasalul ma nuur yi da cee jàll ci almasalul maa yi aw ka sayyibin min as-samaa fihi zulumaatu wa ra'du wa barq maanaam ndox mu jekki-jekki rek di taw jóge asamaan àndaale nag ak ay lëndëm ci biir guddi googu nga xam ne ci lay taw man naa am sax taw wax set la ay dënn yu méttee métti ay melax yu leer nañ nga xam ne bu dënnoo rek ñoom tiitaange gi leen di jàpp dana tax ñu jël seen ceti waaraam yi dugal ci seen noppi yi yaj'aluna asaabi'ahum fi aadaanihim min as-sawaa'iqi hadara al-mawt nga xam ne léeg-léeg ay tëkk yu metti ñëw ci alxuraan yoo xam ne dañuy tiit léeg-léeg saa yu nekk ñi ngi séentu ndax xam guñ xam ne yàlla mi wàcce alxuraan ku leen xam la ku leen bind la lool bund goo xam ne maanaam da caa doxe xam leen lool bay saa yu ne ñoom ñi ngi moytu alxuraan di wàcc ñoom yaxdaru almunafiquuna an tunazzala alayhim suratun tunabbi'uhum bima fi qulubihim nga xam ne ndeysaan léeg-léeg ñu raaxaloo ànd ak jullit ñi bu fekkee ne ña ngay dox ci biir wax yu gi ñoom tam ñuy àndaale di ca dox tuuti ndànk-ndànk kullama adaa lahum mashaw fihi wa ida azlama alayhim qaamu nga xam daal léeg-léeg ñu ngi fii léeg-léeg ña nga faa mudabdabina bayna dalika laa ila haula wala ila haula mënu xamu foo leen di dugal amuñu ab limat bu leer boo xoolee foofu suñu borom yàlla ay xeeti nit yoo xam ne ñu ngi ci biir lislaam ji dégg nga waaye nañ jàppe lislaam taxul mu dëgër lool liñ jot a amakus néew ci leer gi day demaat dañ koy ñàkkaat jamono ñu ko gën a aajowoo sax téléphone fa lañ koy ñàkkiwaat nga niral bi yàlla sa borom di joxe ci ñoom léeg-léeg sunu borom subhanahu wa taala joxe niral ci wax naa ko démb ñàkk solo àddina ñàkk solo ngir lan ñi nga xam ne si
ñi ngi daw di jëm ci àddina di ko xentewoo ba mu jël seen dund gi lu ci bëree bari bu ñu xoolee settantalaat jëmmi misaal yooyu yàlla sa borom di joxe ci àddina niir lim ci joxe rek su boobaa danañ teey bu baax borom bi ne àddinaa ngi mel ne ndox mu jóge asamaan rek gàncax gu yaatu gàncax gu bëree bari juddoo ca nëtax lool rafet lool am xet gu neex lool ñee di ca jariñu muy jur ga ñee di ca jariñu muy nit ña waaye amuñu lu may xëy rek mu soppaliku lépp mbopp mu gelaw rek mu yóbbu ko fa asbaha hashima tadruhu riya ci beneen barab mu ne dem na ba ñi nga xam ne ñoo ko doon bay dem ba jekku tool yi ba jàpp ne sax ñoom dara mënta dox seen digganteeg tool yi wa zanna ahluha annahum qadiruna alayha ay njéréer wala galaas taw bi yuuru jekki-jekki rek ñëw ataaha amruna laylan aw nahaara moo xam guddi la ñëw moo xam bëccëg la ñëw fa ja'alnaha hasida ka an lam taghna bil ams loolu ci ki nga xam ne mooy daw jëm ci àddina day mujj rek xam ne daal àddina moom ku yebu def ci ndànk rek bu fekkee ne fitna li ma olof naan yow da ngaa bari fitna jooju nag bokk la fitna ji nga xam ci làkku arab waaw yow ku bari fitna mooy koo xam ne si ngir mu def ndànk ci mbir da koy yomb da ko xaw a jafe lool bu loolu doonoon loo xam ne lu mën a nekk la kon nit ki ci wetu yàlla la koy def maanaam bari fitna lool ci fuglu ak a jongoru kañ la ñuy nodd kañ la koor gi di ñëw kañ la aj gi di ñëw lu baax lañ fi doon wax démb kañ lay ñëw nga xam ne moom li itam jëpp ci loolu la nekk fa firru ila allah saabiqu ila maghfira waaw bu dee biir bu àddina nag moom ci sago la koy defee ndax famshu lay jàng ci alquran fi manaakibiha famshu dox leen fi manaakibiha wa kulu bi rizqi ndax li nga xam ne si moom lay topp di ko dàq muy àddina am na leneen lu toppaat ci ginnaaw di ko dàq muy dee te dee moom dana ko dab li wér te wóor dana ko dab waaye moom lii muy dàq moom am na ñu ko jiitu woon dàqoon koo daw fuuf dàqoon koo dëgg tànk yu dëgër ngir topp ko te ñoom ba léegi nag day sànni dañoo mujj nekk ci biir suuf kon mbokk yi ci tomb yooyu nga xam ne jot nañ koo tudd ci woppa yi nga xam ne ci la yàlla yi jëmale niral yi muy joxe ci alquranul karim loolu moom la ñuy doyloo tey ñaan suñu borom subhanahu wa taala bu bokk defal nu ak dégg bokk defal nu itam ak topp ci alquranul karim def ko mu nekk sunu leer àddina ak alaxira wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin